sëriñ Abdul Ahad Mbacke sëriñ Abdul Ahad Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1922 ci dëkk bu sell bii di Touba di doomu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ibnu sëriñ Touba xaadim rasul ak ku ñuy wax soxna xujja kumbaloo cheikh Abdul Ahad Mbacke ibnu soxna xujja kumbaloo am na nag ñu bokkal kii di soxna xujja kumbaloo ñu mën caa ràññee nag jigéenam ba soxna Nafisatu Mbacke bintu soxna xujja kumbaloo bintu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ak moom cheikh Abdul Ahad Mbacke ibnu soxna xujja kumbaloo ibnu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci mbooleem njabootuk cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke gi muy soxna Nafisatu Mbacke ginnaaw bu mu feeñee jamono ci at moom nag di atum 1922 waajuram cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke rakkam cheikh Abdul Ahad Mbacke ibnu Serigne Touba xaadim rasool nag la ko tuddee mu bokk itam nag ci turandooy Serigne Touba cheikh Abdul Ahad Mbacke yi mag moom doomu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke bi ñu wax leen lan moo tax waajuram cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke tuddee ko rakkam Serigne Touba cheikh Abdul Ahad Mbacke ndax bi Serigne Touba cheikh Abdul Ahad Mbacke feeñee jamono ci atum 1914 ba ku baax ki sëriñ Touba xaadim rasul mi waajuram tudde ko Abdul Ahad sëriñ Touba xaadim rasul mi ngi doon wax nag ci doom jooju feeñ jamono di Abdul Ahad di wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi wax tur wi ni mu ware te doo ko yàq yowmal xiyaam moom moo la ameel nag ak pay seexul xaadim nag doon ca teg ne doomam ji nag di Abdul Ahad am na ci moom itam yaakaar loolu itam nag taxoon na Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ginnaaw bu mu déggee kàdduy waajuram yooyu seexul xaadim ma nga doon wax ne nag mi ngi ñaan suñ boroom mu may ko nag mu njëkk a tudde nag rakkam ji doom di sëriñ Abdul Ahad Mbacke loolu moo waral nag bi mu amee doom ci atum 1922 mu fayee ko doomu baayam boobu nag di sëriñ Touba Cheikh Abdul Ahad Mbacke barkeelu waale ci nag ci kàddu yi waajuram waxoon di seexul xaddiim lii nag moom moo waral nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke faye rakkam jooju nag aw turandoo di sëriñ Abdul Ahad Mbacke ginnaaw bu mu ko tuddee rakkam Cheikh Abdul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Touba xaadim rasul waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke defoon na nag benn woy nag ci doomam ji nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke di ñaan nag suñ boroom ci doomam ji nag mu faye rakkam ji nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke suñ boroom nag guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te defal ko nag barke ci doomam ji nag mu tudde nag rakkam ji nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke soo delloo nag ci wayi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke nag defal doomam nag sëriñ Abdul Ahad Mbacke ma ngay woo nag suñ boroom di ko woo nag ci tur wii nag suñ boroom di wuyoo di samadu mu di ko xamal ne rek yow mii càppaacoli bi ma ngay ñaan nag suñ boroom nag mu muccal doomam ji nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke ma ngay ñaan suñ boroom te mu jàmmal ko ci doomam ji nag mu tudde sëriñ Abdul Ahad Mbacke ma ngi koy ñaan itam nag mu xamal ko bu dee sàkku xam-xam itam mu def xam-xam ci doomam ji nag di sëriñ Abdul Ahad ñaan googu nag la ko ñaanal ngir suñ boroom nag sàmm ko aar ko te dolli ko xam-xam te yiir ko ñu teewlu ko yallaahu yaa samadu yaa fardul ahad najji wa aafi alim abdakal ahad sëriñ Abdul Ahad Mbacke wéy nag nekk ak waajuram wu jigéen wi di soxna xujja kumbaloo ba mata dal alxuraanul karim nag waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke jël ko nag jébbal ko taalibeem ba sëriñ Mor Jaara Géy bokk itam nag ci jàmbaar yi toppoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke sëriñ Moodu Jaara Géy mii nag moo dalal alxuraanul karim doomu sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke bii nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke bi mu koy jébbal nag taalibeem bii nag di sëriñ Moodu Jaara Géy sëriñ Moodu Faal di nijaayu sëriñ Abdul Ahad Mbacke ak waajuru sëriñ Abdul Ahad Mbacke bii di soxna xujja kumbaloo Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke mi ngi doon xamal nag ñaari jëmm yooyu di leen waxal ne Abdul Ahad Mbacke mi buñ ko sonal ndax mbootum alxuraan nag moo nekk ci moom te suñ demee itam ñu wax sëriñ Moodu Jaara Géy moom ci wàllum njàng itam nag bu mu ko ci sonal ndax jëmm jooju nag di sëriñ Abdul Ahad Mbacke mbootum alxuraan mi ngi ci moom loolu itam nag sëriñ Moodu Jaara Géy itam nag sàmmoon na ko ba tax na itam nag jàngal na alxuraan itam kii di Cheikh Abdul Ahad Mbacke ci loxoy sëriñ Moodu Jaara Géy nag la nekk ba ni waajuram génnee àdduna ci atum 1936 ginnaaw bu waajuram génnee àdduna ci atum 1936 moom sëriñ Abdul Ahad Mbacke yóbbu woon nañ ko nag ci Mbacke Kajoor ngir nag mu dem fekk si nag bisu waajuram bu mujj boobu ginnaaw bu ñu ñaanalee waajuram ba noppi moom sëriñ Abdul Ahad Mbacke Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke mi bokk ak waajuram nag soxna Aminata Lo ak Cheikhul Khadim moo jëloon doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke bii mu fayee sëriñ Abdul Ahad Mbacke ibnu Khadim Rasoul yóbbu ko nag ci dëkk boppam bii nag di Daaru Nahim ngir nag mu wéyal fa nag am njàngam ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ci dëkk bii nag di Daaru Nahim nag la géejoo nag ci wàllu xam-xam ginnaaw bu mu mokkalee alxuraan jàng xam-xam ci dëkk boobu nag di Daaru Nahim Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke moo ko fa jëlee nag jox ko ndigal mu ñëw fekk si nag magam ji nag di sëriñ Moodu Baara Mbacke ci dëkkub Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke bii nag sëriñ Moodu Baara Mbacke nekkoon di Taysiir mu wéy nag nekk nag Taysiir ci loxoy magam sëriñ Moodu Baara Mbacke di ko xoole nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ndax moo fi toog toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke mu nekk itam nag ku déggoo ak magam topp itam nag ci ginnaawam def ko sëriñ nag bañ koo def makka tudde na magam jooju nag di sëriñ Moodu Baara Mbacke doom ba ni matee taxawal kër ñu boole kook soxna suñuy wax soxna Loota Jóob soxna Loota Jóob mii sax moo meññi taawub sëriñ Abdul Ahad Baara muy kam faya magam ja sëriñ Abdul Aziz Baara
Baara sëriñ Abdul Aziz Abdul Ahad Baara mii sax moo njëkk a nekk xalifab sëriñ Abdul Ahad Baara ginnaaw bu fi sëriñ Abdul Ahad Baara bàyyi ko mu wéy nag ànd ak magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke ba ni fi sëriñ Moodu Baara Mbàkke bàyyi ko mu jël léppam nag jébbal jeneen magam ja di ko xoole nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def ko sëriñ def ko mag muy magam nag sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ba tax na taawam bii ko njëkk a wuutu sax magam jooju nag di sëriñ Abdul Aziz Baara nag la ko tudde mu wéy nag topp nag ci ginnaaw magam sëriñ Abdul Aziz Baara def ko sëriñ féete woon na sëriñ Abdul Aziz Baara nag fu baree bari moo xam ci taalibe moo xam ci wërsëgam ba ci liggéey di ko jox moom dong nag la defoon nag Cheikh Mamadou Lamine Baaraam ba nim génnee àdduna ci atum 1990 moom sëriñ Abdul Ahad Baara ginnaaw tay siir ci loxoy magam sëriñ Moodu Baara dem na itam nag ci dëkk bu ñuy wax Mbaraakan amoon fa itam kër di fa liggéey Mbaraakan nag dëkk la bu waajuram sañcoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mu wéy nag nekk Mbaraakan nag di liggéey di yar di jàng ak di jàngale ginnaaw Mbaraakan nag la fa jóge wut kër itam nag ci dëkkum maamam bii di Njogomaay Njogomaay nag sëriñ Abdul Ahad Baara sanc ko maamam nag ju ñuy wax sëriñ Njogomaay mooy ki ko sanc maamam jooju nag di sëriñ Njogomaay moom meññi ku ñuy wax soxna Binta Faal soxna Binta Faal nag moom meññi soxna Xujja Kumbaloo soxna Xujja Kumbaloo nag moom meññi sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke loolu moo waral nag sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Baara sanc nag ak kër nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ci ndigal nag lu fi waajuram bàyyi woon di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi ngi doon xamal nag sëriñ Omar Lo di ko wax ne nag sëriñ Abdul Ahad Mbàkke su matee am kër na wut kër nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay te boole kook fas wu weex akuk fetal loolu moo waral itam nag sëriñ Abdul Ahad Baara nag dem fa wut fa kër ginnaaw bu mu nekkee nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ba wut fa kër magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ku xaritoo woon nag rakkam ji la nag di sëriñ Abdul Ahad Baara ba tax na nag sëriñ Abdul Ahad Baara Mbàkke nag defoon na ko mag def ko sëriñ taxoon na sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma bépp tukki bu mu daa def nag ci Afrique daana ànd ak rakkam ji nag di sëriñ Abdul Ahad Baara sëriñ Abdul Ahad Baara itam nag tudde na ko doom Cheikh Mbàkke Fatma bu sëriñ Abdul Ahad Baara nag mi ngi fii te sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag la ko tudde sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag rakk la doon xoole sëriñ Abdul Ahad Baara waaye sëriñ Abdul Ahad Baara itam nag mag la doon xoole sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma loolu itam nag tax na nag bi sëriñ Abdul Ahad Baara nag sancee ak kër nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma waxoon na nag ku ñuy wax sëriñ Masilla Ñaaxeen mu defaral am néeg nag sëriñ Abdul Ahad Baara nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ba tey itam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma waxoon na ku ñuy wax sëriñ Mbay Njaay ci dëkk bu ñuy wax Njaan Céel ngir itam nag mu taxawal nag sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nag am néeg itam nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ñaari jëmm yooyu nag bokk nañ nag ci ñi sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma waxoon ñu wutal nag sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nag ay néeg nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay Njogomaay googu sax ginnaaw bi mu fi jógee ci atum 1990 doomam ji nag mu faye Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di sëriñ Cheikh Baara Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Baara moo fa féetee sëriñ Abdul Ahad Baara Mbàkke itam nag daana fa def gàmm gu mag a mag a mag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ginnaaw bu mu fi bàyyi koo sax njaboot gi itam nag daanañ wéyal gàmmu ga doomam ji ko wuutu foofu nag di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad Baara jëlee na bis boobu nag ci gàmmu def ko nag bisub alxuraanul karim ngir nag di wéyal nag ndonal waajuram woowu nag mu doon amal nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay ginnaaw Njogomaay nag sëriñ Abdul Ahad Baara amaatoon na kër nag ci dëkk bii nag di Mbàkke Njokku nag waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag moo ko gor waaye doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bii nag di sëriñ Abdul Karim Baara moo fa nekkoon ginnaaw bu fa sëriñ Abdul Karim Baara Mbàkke bàyyi ko lañ fa yóbbu woon nag kii nag di sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Baara mu nekk fa ba tax na itam foofu itam amoon na fa kër amoon na fa itam nag daara ginnaaw Mbàkke Njokk nag la sanc nag dëkk bu ñuy wax Wajalde nag mi ngi ci région nag de Louga ci wetu dëkk bii ñuy wax Thiel ci atum 1976 ginnaaw bu mu seetee àll boobu nag ci atum 1976 ba àll boobu nag doy ko la fa sanc nag ab dëkk tudde ko nag Wajalde tur wi nag mi ngi jóge nag ci turub déeg la boo xam ne nii déeg la nag bu mag a mag a mag képp ku nekk nag ci tundu Thiel woowu nag xam nga déeg boobu tudd Wajalde dëkk bi mu sanc itam nag soriwul déeg boobu moo tax itam mu tudde ko nag turu déeg ba muy Wajalde ci atum 1976 booba nag xalifa waajuróom bii nag di sëriñ Abdul Aziz Baara nag mi ngi fi ak turandoom wii nag di sëriñ Touba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ginnaaw bu sëriñ Abdul Ahad Baara nag gisee suuf soosu ba sanc ko lii di assemblée nationale bu Sénégal ñoo ko autorisé nag ci loi wala décret buñ génnee woon ngir jox suuf soosu nag kii di sëriñ Abdul Ahad Baara loolu itam nag tax na ba nëgën itam nag dëkk boobu nag ci moomeelu sëriñ Abdul Ahad Baara nag la nekk dëkk boobu nag di Wajalde ginnaaw bu mu ko sancee nag ci atum 1976 jàmbaari Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bii ñuy wax sëriñ Makoddu Kase la fa àndaloon nag ngir gor dëkk ba ginnaaw bu mu ko sancee nag àndoon na faak nag ay góor yàlla yu takkoo takku di itim nag ay boroomi kër ñu mën caa ràññee ku ñuy wax sëriñ Babacar Lo ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Lo dëkkoon nag ci dëkk bii nag di Daaru Muxti sëriñ Babacar Lo mi sax la tudde doomam ji nag di sëriñ Babacar Mbàkke ñaareelu boroom kër gu sëriñ Abdul Ahad Baara Mbàkke yóbbu woon nag ci dëkk boobu nag di Wajalde mooy
ku ñuy wax sëriñ Cheikh Anta Diop dëkk itam nag ci dëkk bii nag di Mbarakan ñetteelu boroom kër gu sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke yóbbu woon nag ci dëkk boobu mooy ku ñu doon wax sëriñ Sayer Diop dëkk itam nag ci dëkk bii nag di Daaru Diop ñeenteelu boroom kër nag bu sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke yóbbu woon nag ci dëkk boobu nag di Wajalde mooy ku ñu doon wax sëriñ Cheikh Ndiaye dëkk nag ci dëkk bii nag di Mbaam Jigaan ak ku ñu doon wax sëriñ Ousmane Ndiaye baneen boroom kër itam bu mu fa yóbbu woon mooy ku ñu doon wax sëriñ Thierno Gueye sëriñ Njaxat Seck Baye sëriñ Diop Abdou Maram Fall ku ñu doon wax sëriñ Sogi Camara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fa yóbbu ñii ñépp nag ba leen fa sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara nag di yóbbu ay boroomi kër lañ nag tey itam nag ay responsabilité yu rëy nag lañ yoroon nag ci dëkk yooyu ñu nekkoon mu jël leen nag yóbbu leen ci Wajalde googu yoral leen nag seeni kër ginnaaw boroom kër yooyu mu yóbbu woon nag ci dëkk boobu nag di Wajalde yóbbu wootoon na fa nag ay donga ngir itam nag ñu nekk nag ci daara ja nga xam ne moom la fa taxawal ñu mënoon a ràññee nag ci donga ya fa njëkkoon nag ci daara ja ku ñuy wax sëriñ Mbay Wàdd sëriñ Abdou Lahad Guèye sëriñ Abdou Lahad Seen sëriñ Mamoor Diop sëriñ Mbàkke Diop sëriñ Ceerno Dia sëriñ Moodu Dia ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak doomam ji nag di sëriñ Abdul Xadim Mbàkke ñu nekk nag ci dëkk boobu nag di Wajalde di yar di jàng ak di jàngale lu mu am nag it ay magam ak waajuróom nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba tax na itam nag ci dëkk boobu nag di Wajalde mbooleem doomu Cheikhul Xadim itam ñëpp fekk nañ ko fa sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñëw na fa fekk si ko fa ndax mooy turandoom mooy léppam Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul itam ñëw na ci dëkk boobu nag di Wajalde itam seet si ko sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke ñëw na itam nag ci dëkk boobu itam nag di Wajalde itam fekk si ko fa Cheikh Murtada Mbàkke mën nañu wax ne moom daanaka fa la dëkkoon ndax saa su ne ma nga woon ci dëkk boobu nag di Wajalde mu wéy nag topp nag ci ay magam ak ay waajuram ba ni mu génnee àdduna ci atum 1990 taxawal na itam nag yeneen i daara ndax dëkk bii nag di Mbarakan amoon na fa daara suuf si itam nag di Peteñ itam amoon na fa daara dëkk bi itam nag di Siwka amoon na fa daara ak dëkk bii nag mu doonnoo nag ci ay nijaayam di Njogomaay itam amoon na fa daara ginnaaw daara yooyu mu taxawal nag ci biir réew mi ay kër itam nag amoon na ko ci biir réew mi moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bii ñu man cee ràññee kër gum amoon ci Touba Guy Mbind kër gum amoon itam ci Mbàkke Kajoor di dëkkub waajuram kër gum am itam ci Mbàkke Njokku di dëkkub waajuram kër gum am itam ci Njogomaay di dëkkub maamam kër gum am itam ci Mbarakan di dëkkub waajuram kër gum am itam ci Louga loo ak dëkk bee mu gor nag di Wajalde kër gum fa am ak yeneen ni kër nag yu mu am ci biir réew mi moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag nekk itam nag ku jaxasoo ak i waajuram ndax waajuram Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo ko eggaleel am njàngam yóbbu ko itam nag ci dëkku boppam buñ tudde Daaru Nahim ba tax na itam nag ci dëkk boobu nag di Daaru Nahim fara sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke mi géejoo ci wàllu xam-xam waajuram Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke itam nag ku jaxasoo woo nag doomam ji la nag di sëriñ Abdou Lahad Baara ndax Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke la ko daa xoole ñaari doomi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yi ak sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke itam ñoo bokk génération muy Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke faye waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak doomu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bii ñu daa wooye sëriñ Saalihu Mbàkke ñoo ak sëriñ Abdou Lahad Baara nag ñoo bokk génération loolu itam nag tax na waajuram Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke fonkoon ko lool waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo ñu indil sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara moo ñu xamal itam kan mooy sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara biñ feeñee jamono la doon wax nag ñi ko gën a jege di leen wax ne nag kii di Abdou Lahad Baara mbootum alxuraan moo nekk ci moom loolu itam nag tax na waajuram itam Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def na itam ay way ci moom ngir di ko ñaanal suñ borom teg ko loxo loolu itam nag tax na doomam ji nag di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara faye ko doom ndax sëriñ Cheikh Baara Lahad mi ngi fii te waajuram la ko faye Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul ku jaxasoo woon nag doomam ji la nag di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara ba tax na itam nag Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke daana ko seeti sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moom la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag faye doomam ji ba tax na nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ku jaxasoo woon ak turandoom moom wii la di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara fépp nag fu turandoom wii nekk nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke fekk na ko fa lépp loo xam ne ni sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke am na ko turandoom wii nag di sëriñ Abdou Lahad Baara itim nag am na ko sëriñ Touba sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ku doomam ji nag di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke yéemoon la ba tax na nag alxamis ju jot daana woolu nag kii di sëriñ Abdou Lahad Baara fépp fu sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke dem itim fekk na ko fa ginnaaw bu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara génnee àdduna itim sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke moo ko jullee kon nag moom borom tawféex la digganteem ak sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke itim nag diggante bu jaxasoo la kii di sëriñ Abdou Lahad Baara tudde na waajuram woowu doom nag di sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke kooku mu ko tudde woon sax di sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Baara sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke itam nag la ko jébbaloon ngir mu yar ko loolu itam nag tax na sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke jàppe woon na doomam ji nag di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke itam nag daana wax ne saa bu nammee sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke nag lay woo sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ku jaxasoo woon ak doomam ji la nag di sëriñ Abdou Lahad Baara ba tax na itam nag fekk na ko foofu mu nekk sax di Wajalde ngir seetse ko fa ak ngan sëriñ Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul ku jaxasoo woon ak doomam ji la nag di sëriñ Abdou Lahad
Baara Mbàkke ba tax na itam nag fépp fu sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke nekk itam fekk na ko fa. dëkk bii nag di wajal de Cheikh Mourtada Mbàkke Xaadim Rasuul nag ab dëkkam la ko defoon ba tax na itam nag daana fa gane ji doomam ji ci lu tolloog nag juróom-ñetti fan jàpp fukki fan. doomam ji nag di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke itam tudde na ko doom sëriñ Mourtada Mbàkke Abdou Lahad Baara mi ngi fi te waajuram Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul la ko faye ay magi boppam ak ay rakki boppam di ñim séqal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñëpp moom la amaloon kóllëre ñi ko ci mag ñëpp nag mag la leen jàppe woon ñim ci mag itam nag rakk la leen jàppe woon ba tax na nag njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi ñu ci takku moo xam góor ak jigéen tudde na leen doom ñu mën cee ràññee sëriñ Moodu Baara Mbàkke magam sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke magam sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag sëriñ Abdou Lahad Baara tudde na ko doom sëriñ Hamed Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Baara tudde na ko doom sëriñ Yiddaali Mbàkke moom sëriñ Baara kii di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom sëriñ Baara kii di sëriñ Abdou Lahad Baara tudde na ko doom sëriñ Cheikh Faati Fall Mbàkke moom sëriñ Baara kii di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara tudde na ko doom sëriñ Abdul Xaddim Mbàkke moom sëriñ Baara kii di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke tudde na ko doom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi bintu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi itim muy njaboot gu jigéenuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi kii di seen càmmiñ sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke ñu ci bare bari tudde na leen doom ay magam nag yim bokkal Xaadim Rasuul ku mel na sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ku jaxasoo woo nag sëriñ Abdou Lahad Baara la ba tax na itim nag tukki yi sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma daa def nag ci Afrique yu ci bare bari ànd na kook rakkam ji nag sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke ba tax na nag sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke tudde na doom sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma magam sëriñ Mbàkke Madina ku jaxasoo woo nag sëriñ Abdou Lahad Baara la ba tax na itim nag sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Ahmadou Mbàkke Tundóodi moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke kii di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke itim nag tudde na ko doom Daaru Xudóos ak Guy Mbind nag benn lañ loolu moo taxoon itim nag jàppe woon na leen ay mag sëriñ Moussa Mbàkke bu Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke kii di sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke tudde na ko doom ndax sëriñ Moussa Mbàkke Abdou Lahad Baara mi ngi fi te sëriñ Moussa Mbàkke moom sëriñ Basiiru nag la ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Baara tuddee sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Baara tudde na ko doom mu nekk itim nag ku yéeme nekk itim nag ku kiimaane moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi ba tax na itim nag ci wàllu ñaan daana ci def itim nag lu kiimaane ndax bari na ñoo xam ne nii suñ masaa tàggoog nag seen sago Cheikh Abdou Lahad Baara rek la seenu njaboot nag di xalaat ngir yit ko nag seen doom jooju nag am ay jafe-jafe ba tax na nag ñi masaa tàggoog seen xel ci jamonoy sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke képp kuñ ci masaa indil nag sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke say waajur nag danañ la jariñoo ndax kat sëñ Abdou Lahad daana dindi nag la sonaloon ba tey itam nag ci relation yi sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke kii di Njuga Kebe ku jaxasoo woon nag sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke la milliards yi Njuga Kebe am dafa am bis nag Njuga Kebe dajee woon ak moom ci réew yi Afrique yi booba nag mu nga jëmoon Zaïre nag ci Mobutu ginnaaw bu mu dajeeg sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke ci ànd gum àndoon ak sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ci tukki Njuga Kebe nag mi ngi ko doon xamal ne sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke damaa bëgg nag nga ñaanal ma nag ma bokk nag ci milliards yi Cheikhul Xadim yi wala ma bokk nag ci milliardaire u Cheikhul Xadim yi sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke nag ñaanaloon na ko ginnaaw bu Njuga Kebe giseeg Mobutu nag bokk na itam nag ci li ko indil nag milliards yi mu am kóllëre googu itam nag Njuga Kebe jàppoon na ko sàmmoon na ko ba am bis nag Njuga Kebe invité woon sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag ak ngan nag ci Ndakaaru ngan googa nag sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke mi itam àndoon na ca ngir nag ànd ak turandoom woowu nag di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ginnaaw buñ demee Ndakaaru Njuga Kebe nag doon na wër nag mbooleem délégation bi àndoon nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke kenn ku ne fa nga nekk mu saafonteeg yow ginnaaw bu mu gisee nag sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nemmeeku na ko doon ko wax ne Mbàkke Balla ñaan nga ma ñaanaloon de gis naa ko ndax lii ma am de bokk nga ci ñi ko waral waaye nag fii ma nekk dafa xat danañ gisewaat ginnaaw nag bu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag jógee ca ngan nga ñibbisi waat Touba Njuga Kebe itam nag jóge waatoon na Ndakaaru nag ñëw Touba ginnaaw bu mu tàggoo sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di ko xamal ne nag day dem Kaolack ndax dafa am ay yitte ba sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñaanal ko bàyyi ko woon na nag kër sëriñ Touba kër sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ñëw Guy Mbind nag doon seet si nag sëriñ Abdou Lahad Baara bi mu ñëwee nag ba giseeg sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke ñaari million nag la ziyaare sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke di ko wax ne nag sëriñ bi damaa bëgg na nga gën maa ñaanal waaye jamono jii nag damay dem Kaolack su ma jógee fii ginnaaw bu mu tàggatoog Njuga Kebe moom sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke 2 millions yooyu ko Njuga Kebe joxoon da koo séddale nag képp koo xam ne nii keroog fekke woon nga nganug Njuga Kebe googu ba tax na itam nag am na sax ñenn ci doomam yi di sëriñ Cheikh Baara Lahad Mbàkke di ko xamal ne papa lan moo tax Njuga Kebe jox la xaalis bu toll nii nga séddalewaat ko askan wi mu di ko xamal ne de xaalis su koo xam ne nii dafa war a génn àdduna duma ko lekk te Njuga Kebe kat jamono jii nag mi ngi ci ay waxtoom yu mujj ginnaaw bu Njuga Kebe nag jógee ci ngaan googu nag jëm Kaolack ci la defee nag accident bi génn àdduna kon lii moom sëriñ Abdou Lahad Baara def na ko wala wax na ko laataa Njuga Kebe nag di génn àdduna ku jaxasoo woon ak Jiili Mbay la Jiili Mbay wólle réew sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke la woon sëriñ Mouhamadou Sakhir Lo bu Kokki ku jaxasoo woon ak kii sëriñ Abdou Lahad Baara Mbàkke la ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñoom
jaxasoo doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi nag nekk itam nag ku kiimaane nekk itam nag ku yéeme nekk nag koo xam ne nii nag jafe-jafe bu waaye am nag soo ñëwee nag mu fajal la ko moo xam ci wéra di xel ndax ku ci kiimaane la woon ba tax na itam nag bari na lool nag ci askan wi ñoo xam ne itam wéra di xel daloon na leen waaye sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke nag moo leen tàggaleeg moom mu nekk itam nag kuy dimbalee koo xam ne nii itam nag alalam nag du ko boolee kenn ba tax na itam nag lépp lu mu am nag bokk ko ñëpp loolu itam nag taxoon na këram googu nag nekk itam nag ci Touba guy mbind lii di jirim yi ak waay néew doole yi ak baayoo yi saa buñ xëyee nag daanañ jël si dépasse nag ci kër sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke moo leen ko war looloon ñi nga xam ne nii itam nag dañoo tukki nag te am ay jafe-jafe nag ci réew yooyu ñu nekk bu mënut ñoo del si nag ci réew mi nag di Sénégal seeni njaboote itam sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke itam nag moo leen wuutu woon ci wàllu dépense ba tax na itam nag bari na lool nag ci askan wi ñoo xam ne nii mën nañoo wax ne ginnaaw yàlla bu sama kër tësut sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke moo tax ndax nag dimbulee ak alalam nag du ko boole kenn moodu yi nga xam ne nii dañoo nekk bitim réew te mënuñoo am ay këyit sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke nag bari na ci ñoo xam ne nii itam nag moo leen ñaanal nag bañ am ay këyit ku daa ñaan la ku daa dimbulee la ñaan googu sax mu daa def lu takku itam nag ci njabootam dañ koy def ba nëgëni wala njabootam gépp nag doon nañ ko nag ci wàllu ñaan ndax moom boroom xaas la woon wàllu diine itam nag def na ci lu takku moom sëriñ Abdou Lahad Bara ndax nag ku fonkoon donal maamam la lii di màkkatal mukarrama itam demu fa waaye nag doomam sëriñ Abdoul Aziz Abdoul Ahad Bara moo ko demal màkkatal mukarrama mu wéy nag des nag guy mbind ak dëkk yi nga xam ne nii nag fa la nekk nag di yar di jàng ak di jàngale ba ni mu génnee àdduna laataa muy génn àdduna moom sëriñ Abdoul Ahad Bara def na itam nag lu kiimaane moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi ginnaaw bu waajuram sëriñ Abdou Khadir Mbacke nag gane see magam sëriñ Abdoul Aziz Bara ci dëkk boobu nag di Louga loo bi sëriñ Abdou Lahad Bara ñëwee nag ziyaare si waajuram woowu sëriñ Abdou Khadir Mbacke ca kàddu yam waxanteeg waajuram sëriñ Abdou Khadir Mbacke ginnaaw bu mu génnee nag la sëriñ Abdou Khadir Mbacke nag di xamal mbooloo mi di leen wax ne sëriñ Abdou Lahad Bara Mbacke mii nii mu waxee ak man nag day tàggatoo ginnaaw bu mu jógee nag ci ngan googu sëriñ Abdou Khadir Mbacke nag doon amal ci magam di sëriñ Abdoul Aziz Bara sëriñ Abdou Lahad Bara nag daa jógee ci dëkk boobu nag di Lougaloo ñëwitim nag ci dëkk bii nag di Njogomaay di dëkkub maamam ginnaaw bu mu ñëwee Njogomaay nag la dajale nag mbooleem waa dëkk ba di góor ak jigéen di mag ak ndaw di leen xamal ne damaa bëgg nag saafonteeg yéen ndax damay waaj a dem kat ab tukki bu sori te xawma nag kañ laa gisante waat ak yéen moo tax nag ma bëggoon a tàggatoog yéen ndax tukki bi may dem ginnaaw bu mu waxee lool nag askanu Njogomaay googu fan yam am nag ci dëkk boobu nag di Njogomaay daana def nag saa bu xëyee di wax nag mag ñi ko gën a jege xanaa fan yii de yéen a ngi dégg rajo yi di ma tàgge bu ko mag ñi waxee déedéet mu leen di xamal ne xawma nu ngeen def ba déggu leen ko waaye moonte rajo yu bare bari ñi ngi may tàgge saa su ne Njogomaay googu nag ay fan yu néew nag la fa am jógee fa nag ñëw nag ci dëkku waajuram bii nag di Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu ñëwee nag ci dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor kàddu yooyu mu doon wax nag ci Njogomaay itam nag doon na ko fa wax muy xanaa yéen a ngi dégg rajo yi di ma tàgge saa su ne Mbàkke Kajoor googu nag la ko feebar bi ko jëlee àdduna nag tëralee ginnaaw buñ ko jëlee Mbàkke Kajoor nag lañ ko indi nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba alxamis jiñ ko jëlee Mbàkke Kajoor indi ko Touba ci alxamis jooju nag la génn àdduna kiimaan gi itam nag sëriñ Abdou Lahad Bara def na ko laataa muy génn àdduna ci noonu nag la tàggatoog ñun ci ginnaaw nag feebar bu gàtt nag bu ko tëral ci bisub alxamis ñetti fan ci weeru koor ci atum 1410 nag ci gàddaay gi alxamis jooju itam nag moo dëppoo woon ak 29 mars ci atum 1990 waxtu wa itam nag moo tolloon nag ci 22 heures nag yu teg tuuti ci teewaayu doomam ji nag mu faye waajuram sëriñ Bara Mbacke di sëriñ Cheikh Bara Lahad Mbacke doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi di kam faye woon rakam ja nag sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mi ngi génn àdduna bisub alxamis ñetti fan ci weer wii nag di weeru koor ci atum 1410 ci gàddaay gi alxamis ñetti fani koor ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoog muy jeudi 29 mars 1990 jeudi 29 mars 1990 ci kër gi mu amoon nag ci Touba guy mbind ginnaaw buñ ko yëgalee xalifa waajuram di sëriñ Abdoul Aziz Bara ak xalifa maamam bii nag di sëriñ Touba sëriñ Abdoul Khadir Mbacke sëriñ Abdoul Khadir Mbacke nag moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci booy dugg nag ci armeer yu magi ci wetu barabu waajuram ci sa loxo ndeyjoor foofu nag lañ denc nag turandoo sëriñ Abdoul Ahad Mbacke wi di doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi sëtam bii nag di Pape Alé Diop defal na nag marché bu yaatu nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi di sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Bara soo delloo nag ci marché bi ko sëriñ Pape Alé Diop defal mag ñuy wax nag jikkoy sëriñ Abdoul Ahad Mbacke melokaanam ak tabam yiwam ak nag taalibe nag gu sëriñ Abdoul Ahad Bara Mbacke amoon njëriñ dàllum amaloon askan wi loola nag lay nettali nag ci marché bii mu defal nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bi ñu teewlu ko. alhamdulillahi maay santaat borom bi ma njar may soowu xikmatu waa kër Bamba ak ña ko dar tey waykatub Cheikhuna Cheikh Bamba ak ñu ko gëm ñii di sëtam ñii di ay doomam yu ñàkk ka dar maay dellu saddati ay way jóor ko mbër mu ñu xam moo xam ne kum song boo doon gay ne mujj di xar Bamba di maamam tabaaraay bàyyi ba
Bamba kon ni ma mooy sëñ Abdoulaat Baara fettam jëm na yàlla basar sa reetu aajo otop kéemaan saxaaru ngeneel gaaraasu sëñ laat la ñuy gaaree ba bopp fajar yërmaane jaam ñi la woon cëram ba cër la bu duun kafeem nga muy xelli mbootum Bamba mooy la ko jar lu mu wax mu am dina am lu mu wax du am du fi am kum faj nga wéru kum fajul armeel ya moo di sa kër baay baa ko sol mbóot ya ba mu doon baay ba di moom kuy tooñ ba agsi ci moom jaasim ja daal di ko cof fetal ga muy téere fu mu nee tëpp malaaka ya fëx moo gaaw ci faj aajo ak seddal lu tàng na jër daa jàng it ba ne ar te am yarit ba ne nër te yewu it ba ne jar moog yàlla ñoo ma safar dam fay si woon dell téewul fi mu ne daa lewetoon jëmmam ja it woyofoon te kuy mindif du lolor te saa yu daan toog ci suuf lay toog ci ab basangam léegi-léegi du lal sax basang ñu ñandu daal di ko wër mu saf xorom lool ne daf daan wax ba ñëpp di ree kenn mës ta gis fu mu meree fu dul fu yàlla di mer moo dëdd àdduna am doonutoon lu ko saf lu mu xas ba sol dina lii daa ngàkk baa dafa xar loo yor mu yor lu ko fuuf ba noppi sol sagaram teg cee ca rax ngay boisson moom mu yenn di njar loo xam mu xam lu ko raw ba noppi ni muut boo nee ko maa ngi France mu naan maa ngi sama kër soo gën mu gën la ba gën sax waaju gën ka la gën du tax mu naan maa la gën baa naan li yéey sama cër daa am ijaaba ba lum ñaan yàlla daa di ko def baraana ay sang fuñ daan jaaxle rek ne ko kar daa am ijaaba ba lum ñaan yàlla daa di ko def baraana ay sang buñ daan jaaxle rek ne ko kar ay xalifaam nag nii la tëddee moom sëriñ Abdou Lahad Mbacke Baara kam fayam magam ja sëriñ Abdoul Aziz Baara moo ko wuutu ci atum 1990 ba ci atum 2014 ñaareelu xalifa sëriñ Abdoul Ahad Baara mooy sëriñ Abdoul Khadim Mbacke borom wajalde moo ko wuutu ci atum 2014 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu sëriñ Abdoul Ahad Baara boobu ak mbooleem nag ñim séqal sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Baara moo xam góor ak jigéen ak bépp taalibeeb nag sëriñ Abdoul Ahad Baara Mbacke sëriñ Abdoul Ahad Baara Mbacke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku bu njëkk nag daan nañ ko fàttaliku ci ñetti fani koor gi di bis bi mu génnoon àdduna ci atum 1990 ginnaaw nag bu sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke toogee toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke sàkku woon na nag ci njabootu sëriñ Abdoul Ahad Baara Mbacke ñu bàyyi nag bis boobu nag di ñetti fani koor gi di bis nag buñ daa fàttaliku nag sëriñ Abdoul Ahad Baara te yóbbu ko nag ci juróom-ñetti fani koor gi boobaak léegi nag ñu ngi koy fàttaliku nag ci juróom-ñetti fani koor gi moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara bii nag di sëriñ Abdoul Ahad Baara waaye màggalu sëriñ Abdoul Ahad Baara bii nag bu njëkkitim guddi ak bëccëg nag la daa doon ginnaaw bu ko sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke jëlee nag ci ñetti fani koor gi ñu yóbbu ko nag ci juróom-ñetti fani koor gi ci la sàkku woon itam nag ci njabootu sëriñ Abdoul Ahad Baara gi ñu yamale ko itam nag ci màggalu bëccëg kon nag boobaak léegi itam nag màggal gi jóge na ci guddi itam nag dem ci bëccëg ñuy ñaan ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ba ka Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke fayoo woon rakkam ja sëriñ Abdoul Ahad Mbacke yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram nag te taas ñu ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay Abdoul Ahad amiin